asalu dana ñaan allah yalla rabbi kay sama borom al qabula nanguga wal amna ak wolu ga wolu moy mucc amato loy ragal wa safa akuk sel wa tabjila akuk magal e ma ngi ñaan sa borom mu nangul ma mayma ak mucc ma mucc faaw mayma sel ak selal mayma it ma magal ko mom yalla magal lepp lu bëgg ko magal momit mu magal sama lepp wa kawna hada an-nazmi ak nekku wile way qaidan di aji womat kullu man kep ko xamne tala jang nako ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gëna jup e ma ngi ñaan sa borom téré bi ku ko jang rek mu dal lay womat mom téré bi tek la ci yoonu yalla wa gëna jup nga bañ ko wacc ba ag ci sa borom mu gërem la wa kawnahu ak nekkam sa'adatu sibyani di taxek gone ya wa shibi ak way bijaaw ya wa shubani ak waxambaane ya wa niswani ak jigéen ña ne ma ngi ñaan téré bi yalla maye ci ñepp taxé téré bi doon taxek ñepp gone ak mag góor ak jigéen ña dem ba bijaaw ca magat ga ak gone weesu ngone dem ba ca waxambaane ga ñepp dal ñaan na yalla defal leen téré bi muy seen taxé hada li awanul insirafi modi waxtu wëlbatiko lil marami jëm ci ciakku teef la wa wajhu rabbi te jëmmi sama borom muxaradi moy sama xemem teef moy ak jublu rek bilam siray min ci ak dog ci lu amul fu mu yam dal dafa wax ne lim doon wax legi moy sant yalla julli ci yonante rek wax lu aju ci téré bi ne lool nak jeexna ma ngi deug man lima taxa jog lima bëgg wax nak ci lay bëgg jëm wax ko té nak luma mën di wax ak luma mën di jëf yalla rek motax yalla dong la xemem yalla rek la bëgg bëgguma leneen geesuma leneen tax mu ne jëmmi sama borom moy sama xemem teef ci lu amul app moy ba faaw rek yalla rek la bëgg amul ñaareel